daa rafet na lool. léegi nga ni loo wax ci bàgg yi xaar loo wax ci bàgg yi nga xamante ni daa am fu muy yem bàgg yi. maanaam waaw mu tax géej gi déplacé wu. lu wax géej gi déplacé wu. ak léeg-léeg lan moo tax géej gi di aju. waaw maanaam di aju di sori. léeg-léeg mu jege. loolu laa ne weer wee ko yor. weer yi moo yor loolu. sunu borom nag suñu weer yi ngir réglé ko lool. ngir réglé ko suuf si. suuf si weer yi mooy li ko gën a jege. maanaam li gën a jege suuf si ci àdduna mooy weer. ci mboolem li fii ci jaww ji. ci lu fi nekk am na fee sàmm xaw amul lu ñu def. li yàlla def ci biir asamaan suuf li gën a jege suuf si mooy weer. kon weer yi moom maanaam jariñul ay séntu weer rek nga xamante ne nii. séntu ci la bokk ci la ñu xamee waxtu yi ci la ñu xamee weer yi fan la ñuy tàmbalee fan la ñuy yem. waaye dafa amaat yeneen yu mu làmboo salaay salaam waxoon na ko ci Madina ca Mbàkke bañ ne ko ci dëkk bu ne bu ngeen defoon weer yi si loolu ngeen tegee jant bi di teg weer yi maanaam weer jant bi njariñ yi ñu yor te doomu aadama mën ko jëriñoo mbir yi mën ko jëriñoo loolu tax muy wax weer yi moo réglé bépp ndox bu ne ci kaw suuf géej gi jax yi ci lañ bokk océan yi mag yi ci lañ bokk ba ci ndox yi daw ci nit ba ci deretu doomu aadama lii tax du ëpp bu yées léeg-léeg muy wàññi ko yokk wala muy fuur loolu weer wee ko yor weer yi am na ci taxaku loolu yàllaa ko def yàlla lépp da ko wutal lañ gis bolon bu nekk ak fa mu war a nekk weer yi bu ñu defaree suuf si dafa aju leer ci kaw bu seen suuf si ñu di ko contrôle lépp lu ko ci jàpp ba ci leer dana wax sama ci loolu dafa ko daal waaw maanaam dama ne guddi yooyu dañ koy moom maanaam guddi ko ñett ko juróom yaa ngi nekk feneen waaw ndox yëpp dañuy jël boo boppee da ngeen tuur dara ci mën naa jël xaari jun ani seytaan maanaam fu nga taxaw ci day jàpp nit ki mën naa jege rek am benn maanaam nasit mooy dara bu jël seen di tëb xëy na ko mën ko doon xol boo taxaw moo tax dañ koy bañ ñu xam loolu bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale ci wàllu weer yi di ayaamul biit mooy guddi yooyu pour ñu dëpp woor day contrôlé nit nga wàññi sa waaye dara jooju wàññi waaye tuur bi wala da koy wàññi wàcc dund boo seetloo yoo xam dañuy gaaw a mer ak yeneen yu bëri bët loolu nag ni ko weer yi defee ci géej gi noonu la ko defee ci nit ñi def ko ci lépp lu dund du nit rek ba ci lépp lu am dara rek weer yi am na ci luñ ciy def bu jar a bàyyi xel la waaye lii daal ci maanu suñu borom tabaaraka wa taala boo xam ne nit mën na cee jànge lu bari waaw ndax suñu borom ni ko bind moom ko ci nekk mu réglé ko ci suuf si jamono bu ko war a yemale xëy bu ko neexoon du am fu mu yem te suuf si boo ko xaajee ñetti xaaj ñaari yëpp ndox kon ndox mee ko suuf si te géej gi bi ko fi yàlla def tamit ñun ñoo tax mu def ko c'est ça ngir ñu mën cee jariñu ngir ñu mën cee jàng def ci ndawal ko doy sëkk ak lépp loo xam ni doo koy soxla woo bépp ndu na bind ci kaw suuf si bu ko xaajoon junni xaaj juróom benn téeméer ñeent yi doon jël suuf si nga xam ne yàlla li mu bind kéemaan la kon nag kuy fikru moom man nga di fikroo ci géej gi. man di fikru lii li muy def nii bàgg yi def ko ci sero lu yàlla rek la lii bu nekk ba ko yàlla bindee ba tey lépp bàgg bu mas a def yàlla da koo compté ba mat mu ne lii lay def balaa dina tudd triangle des Bermudes am na ko ma koy laaj du bare bare. boobu nañ ko émission boobu mu sala su bar muuda waaw kooku mooy al ufuq al xaamit maanaam gox bu sensible comme ni mu amee al ufuqul aala nga xam ne day am ci asamaan ci pays su borom yi ay wàccuwaay yoo xam ne buur yàlla dañ koy xam al ufuqul mubin al ufuqul aala comme ça sax ba àggee wax ànd ak jibril ba jibril ne ko fii laa mënee mënu ma ko weesu mooy day yàgg ci al ufuqul aala nga xam ne biir suñu borom rek tamit la ma def loolu laa amee al ufuqul mubin loolu laa amee al ufuqul xaamit ci kaw suuf te gis nga Moustapha su Barmuda boo ngay séen moo ndakaaru gii point bii Ndakaaru nekk ñoom ñoo lëkkaloo ay su ko daan Ndakaaru gën a neex a gise weer ci mboolem dëkki àdduna bi suñ ko réew yu bari parce que Moustapha su Barmuda dafa maanaam circuler boo xam ne ay ligne dañ faa daje mu nekk ay secret am degré weer wi ak jant bi ak suuf si ci lëkkaloo dañ daje ci benn ligne xam naa dañ ko wuta waxtaan bopp waaye loolu moom su ma duggee moom du kii moom moo jàpp ban bi sam xaar ko moom taal waaye mu sala su buru mu nekk do mooy triangle dafa nekk lii ñu gàddameen di ñetti lii yëpp dajale mais foofu ay mbir su borom denc na fa ay secret ak i mbóotu yoo xam ne
ci lim bind suuf si ak lim lii suuf si ak lim ko téye maanaam séritation yéen la kon weer yi bu fa tolloo ñii mën nañoo gis weer wi ci 1/3 ñii ci 3/3 waaye Sénégal mën naa gis weer yi ci 9/3 léegi duñu laaj ndax Sénégal fi nekk mën na ku mën a gis weer yi ci weer wi saa bu tolloo ci ñu koy seen mu ligne ak mu salasu Bermuda mooy triangle Bermuda ñii mën koo gis ci 1/3 ñii ci 3/3 ñii mën koo gis ci maanaam 1 seconde ñii ci 3 secondes bu ñu doon Sénégal mën na koo gis 9 daa dafa nekk Dakar. loolu daal laa ci mën a leeral ci moment bi ñu toll. waaw. baax na Mohamed Rassoul Gaye. nee na dina ci def waxtaan incha allah. dana def waxtaan ci